alaykoum gaay salam alaykoum kattu mandayam nuyo tubab yep ak may xol ndax limay yoxu sama yonne wu ci aloune ci ce ko yep sétan ngeen classifico bi aloune ci ce def way merde way classifico bu bot bi karapen jatta da belessé do indi pap aliou ndjay sénégal yep ngui koy demander wowo ko wowo karamboj mbay ñass wowo ko te timing a forme classifico day yi xam nga lan la aloune ci ce buñu fonto ñun dem ba 2000 final di ñak ay quart de final leen meunatul coupe lan soxlo meuno indi coupe nga refoulé sanday bo andiwul coupe ken do lo voter comme ni voter nan dañuy ken da ngay reprise ndayam classifico bu bon do indi pap aliou ndjay sénégalais dañ koy laké on a besoin de louer on a besoin de crambot on a besoin de mbay jaj tayit mi ngi en forme taxaw na ban classifico nga def coupe bu ñewul da ngay ciotu ndayam kala naxa kattu turu ndayam dama tuba bi wacce tere bi da ngay genn da ngay démissioner man mala ko wax tuba bi yepp ak may xol yow lay waxal yow aloune cissé merde.